asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal nag fii ci jumaa ju mag ji nga xam ni moo nekk fii ci Touba. Al Mouridiyyah nag ci slogan bi tudd univers Touba dana leen a dundale bépp événement boo xam ne mu ngi xewee fii ci Touba ngeen di ko dund mel ni yéen a ngi ci dëkk bi. tey nag xew-xew bi ñeenti fan ci weeru janvier atum 2020 mooy ndigal gi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe na ko ndigal ngir ñu jàng alxuraan jàngi xasida tuub sàkk sarax loolu yëpp nag ngir dellu suñu borom ba li nga xam ni moo fi nekk ci ay balaa jaarale ko ci mbas mi yàlla teggil ñu ko sore la ñu meram ak it ñu am li nga xam ne moom mooy njéggalug yàlla suñu borom ba épreuve yi métti yi nga xam ne àdduna bi mu ngi koy dund ummatu islam gépp mën cee mucc. loolu nag mooy sababas kàddu yi nga xam ni sëriñ bi yëkkati na ko barki démb jaarale ko ci rabitul quran bi yëkkatiwaat ko démb jaarale ko ci làmminu Cheikh Mouhamadul Bachir tey jii nag ñu ngi fi ci jumaa ji ngir wane leeg ak nit ñi nga xam ni ñëw nañ wuyu si woote bi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha woote na ko ngir ñu yendoo jàng alquran yendoo jàng xasaayid Sëñ Tuubaa yi sàkk sarax tuub ngir jeeñ li nga xam ne ay lor la ànd leen ak ñun ñu wan leen nit ñi ni ñu wuyusee ci woote boobu ak niñ fi fas yéene nekkee ba keroog ñuy jàng xatmu gi ci waxtu tisbaar. man de sëriñ Xaadim Kan lañ may wooye ma bàyyi ko fii ci Daaru Xudoos sant ci lool bu baax a baax parce que yéene defee ni mu ko waxee tey ñaan yàlla mu nangul na ko waaw loolu de lañ ko gisee. bu weesoo njàng mi sëriñ bi sant na itamit li nga xam ne moom mooy tuub ñu dellu suñu borom. waaw loolu moom suñu borom moo na ko njëkk a digal sëñ bi dana ko soññaan rek waaye ndigalul suñ borom la ila man taaba wa amana wa amala amalan salihan fa ulaika yubaddilullahu sayyiatim hasanatin loolu ndigalul suñ borom loo xam ni sëñ bi dafa doon suñu jëwriñ ci suñu borom dinu ci soññ mu war cee góorgóorlu bu baax a baax nag yàlla na ko yàlla nangul. laaju mujj bi rek taxawaayu sëriñ bi noo ko gisee ci jamono ji saa su ne duñu fàttali li nga xam ne yàlla digal nañu ko. xanaa ñaan yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax dox na doxinu baayam ba dox na doxinu maamam ma. si yéene ñëw fii si jumaa ji rek barkeelu ci ndigalu sëñ bi comme ni mu ko waxee rek aussi yéene jàng alxuraan jéggalu suñu borom ñaan yàlla mu dimbale ñu jéggal ñu suñuy rëcc ah yomb na ko du dara ci moom suñu matadi doomu aadama rek moo tax ñu def yenn yi waaye xam nañu yàlla rek ay yàlla nañu nangul suñuy jéggalu nangul ñu lépp luñ ko ñaan jàppale ñu bu baax a baax ci suñu bëgg-bëgg mooy nangu suñu tuub te yombalal ñu lépp lu ñuy sàkku ci lu baax te def ñu dëgg-dëggi taalibe dëgg-dëggi murit ba lépp lu Sëñ Muntaxa Mbàkke digle rek ñu mën koo defee ni mu ko bëggee loolu moo ñu fi indi. damaa ñëwoon def ndigalu sëñ bi waaw loolu rek lañ ci yëbe boobu xam naa ay neefar yooyu rek. sëriñ bi li mu digle mel na ni nit ñi dégg nañ ko tey jëfe nañ ko yow ban jàngat nga ci am ak noo ko gisee. xanaa xam ne rek moom daa xam lépp te yéene ñëpp jàmm bon bu ñu ko diggalee rek war nañ ko defee ni mu ko bëggee yàlla na sa borom yàggal ko fi te wéral ko rek xaarim bi ni ko sëñ bi waxee rek noonu la ko waxee bon nag moom daal moom ndigal rek nañ ko def nañ def ndigal rek li ci des nag moom moo ko xam ñu xanaa yoon fasal ko ci daal ma yàgg fi lool te wér waaw loolu rek mooy. wala ma lay bàyyi sëriñ bi nag tëjee na kàddoom ci ni nañ tuub dellu suñu borom. waaw tuub moom daa war saa su nekk rawatina nag bu ñu ko digalee ndax ab jaam moom war nay tuubal sa borom rawatina ki nga xam ne maa sunu lépp digal nu ndax jëf yëpp ndigal la ci gën a am solo ba nag ni mu ko digalee daal sa borom dimbali ba ñu jëfe ko noonu rek waaw jërë ngeen jëf.